الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين yéen mbokki groupe bi ñuy faje wahabiyun yi man li may njëkk a wax ci buntu bi mooy bokkuma ci ñiy sikk sàkk ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam danañ ko gis ci gént wala duñ ko gis. man bokkuma ci ñiy sikk sàkk loolu. man dama gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la, waaye nag ay waxam dañ koy àtte ci lu mu mën a doon. xadis bi abi hurayrata moo ko nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko mu ne sami'tu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ra'ani fi lmanami fa sayarani fi lyaqdha wala yatamathalu shaytaanu bi aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. xadis boo demee ci Buxaari 6592 ba Muslim 2266 da nga koo fekk. mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu waxee ni man képp koo xam ni gis nga ma ci say nelaw dëgg-dëgg man nga gis jahran mel ni gis nga ma mel nga ni fa sa yaraani mel nga ni ku ma gis jahran fekk na nelawoo. yonent bi ay waxam lënt amu ci. bu fekkee da ngaa bëgg ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ma gis ci say nelaw ding ma gis boo nelawul fi réewu xadis bi loolu waxul lool. xadis bi dafa wax ni képp koo xam ni gént nga gis ma ci say nelaw, ku ma gis ci say nelaw dana mel na ni gis nga ma fasa yaraani faaw ngoogu mooy teqale ñaari wax ji. fasa yaraani fil yaqza mel na ni gis nga ma ci boo yeewoo. waxul ni danga ma gis boo yeewoo de, waxul lool de. mel na ni gis nga ma ci boo nelawul boo yeewoo. lu tax? ndax seytaane mënta jël sama jëm. wax ji wax ju leer nàññi la. kon bu fekkente ni da ngeen a bëgg a sukkandiku ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni gis nga ma ci say nelaw rek danga ma gis boo yeewoo boo nelawul danga ma mas a gisi. wax jooju xarib, wax jooju moo ko xadis bi jote wuñ dara ndax xadis bi daa leer. te buñ duggee ci sarxa ji di ngeen xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul lool. wallahu aalam. li ma leen wax nii nag bu ngeen demee ci Buxaari yi di ngeen koo fekk. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sang bi maa ngi lay nuyu lu bari di la ziyaara. fasa yaraan yi seetlu waatal mu baax. fasa yaraan yi mooy xalse na may gis. siin gi li taswiif maanaam pour néggandiku tuuti loolu lay tekki, waaye waxul ne man la gis de. man ra'aani fil manaami faqad ra'aani am na. waaye man ra'aani fil manaami fasa yaraani kooku xalse na may gis lay tekki de. siin gi li taswiifi la, du caageen man la gis rek ndax seytaane du ma melokaano, waaye dana ma gis ŋaas loolu lay tekki de. kana as siinoog sawfa li muy tekki li muy def ci mudaari'a kana bàyyituñ ko xel. sa yaqulu sufahaa'u min annaas aw nit xalse nañuy wax mooy waxaguñ, waaye tuuti suñ toogee tuuti rek danañ wax. kon itam balay yàgg moom dana ma gis loolu rek lay tekki de. waaw loolu rek laa doon fàttali joxañ ci xadis boobu la. salaamaaleykum wa rahmatullah. sang bi dof lu dong nga la jàpp, waaye ku dégg ni ngay waxee xam ne dégg nga arab. waaye nag ni nga firee baat bi dey xoola day dugal nga ci sa bakkan de. siin li taswiifi la nga la koy fàttali toujours. xaraf la boo xam ne bu ñëwee ci mudaari'u dafay wane ne mudaari'u ma tollaguñ ca xeg seegut, mi ngi ñëw ci kanam. te loolu alquran def na ci lu baree bari. limal naa la ci sa yaqulu sufahaa'u min annaasi ma wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha qul lillahi almashriqu walmaghrib. mooy xaalse nañuy wax ci kanam. wa sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. ñi nga xamante ne ñooy tooñkati seen borom ñooña xalse na ñooy xam
ëllëg ban ci jàllar bi ko waaye la ñuy jàllar bi ko kon siin tegtalewul ne mel na ni déedéet li muy tegtale mooy xalse na may muñ jaawal de mel na ni xalse na may fakka annama ra'aani boobu konoon loolu lay wax yonent kenn gënu ko dégg arab te yeneen riwaaya dëhëral nañ ne bu fekkonte ne gis na ma gisu gént gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëhëral na ko ci yeneen riwaaya fii li muy riwaayaal moo di ne ci kanam dana ko gisi loolu doxut loo xamante ne arab bi nit ñi dañ ko déggut wala déet bañ di leen ko firil yow mi ko firi sax xam nga ne maanaam xalse na may gis lay firi kanaa kay da ngaa bëgg a maanaam sëlëm xar kanam yi nga xamante ne ñoo lay déglu waaye yonent li mu wax leer na nañ salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah sang bi maa ngi lay nuyu lu bari di la ziara li nga wax moom dëgg ju wér la borom xam-xam yi teg nañ ci lu leer de waaye nag loolu di wane ne gént gi nan lay mel ba nga xamante ne kooku gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént lay teg bu ko tegtaleegul nag bokkagul nag ak bu ko gisee ci dana ko gisi yàqu hadis bi lim andi te waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a wér pirim Buxaari yoog pirim ku mën a doon ci borom xam-xam yooyu man ngaay juum waxuma ne juum nañ de nañ ko taabiree moom Abdullah ibn Abbas ci bi mu ko ne ko gis naa yonent bi ak ne ko Buxaari yi waxee yëpp loolu laalewut ci sa fasa yaraan yi dara loola beneen wax la waaye yonent comme moo ne fasa yaraan yi kay fasa yaraan yi bu ko defee nag suñuy firiwaat hadis bi ñu soog a dugg nag ci ruq-ruqaat yooyu waa ji nan la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ma gis ci nelaw yonent bi wax na dëgg ku ma gis ci nelaw maanaam ni nga xamante ne noonu la mel kooku fasa yaraani yaqazatan beneen bi ci des mooy ñi firi hadis bi yëpp loolu mooy seen dégg-dégg ci waxu yonent yàlla Muhammad waaye hada la yadullu al umum wa innama yadullu al xusuus tegtale hut ne seen wax jooju dafay mate ñëpp seen wax ji ñenn la concerné rek mooy ña nga xamante ne loola mooy seen sukkandikuwaay waaye ki nga xamante li nga xamante ne moom yonent wax na ko wax ala waccil umum la ku ma gis man nga gis seytaane du ma melokaanoo kon nag loolu li muy tegtale mooy ku ko gént gis moom nga gis mooy des nag ban façon la ko gént gisee ñooñu xam nañ ne yonent meloon bam leen ne melalee noo xam ne yonent melul noonu ñu ne ko wax nga dëgg ki nga gis bokkul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu koy am nañ ci fele droit pour wax ko loolu yëpp gis nañ ko lañ doon dëhëral du dara lu mooy rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku ko gént gis moom nga gént gis te loola mooy ndax wali yi danañuy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala duñ koy gént wala danañ koy gis ŋaas wala duñ koy gis ŋaas ñu wan leen ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wali yi dañ koy gis ŋaas di jëlee ci moom ay xam-xam ngeen weddi loolu hadis bi saxal na ko fa sa yaraani itam toujours du ma dañ di ci insister wan leen ne xalse na ma gis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy dana ma gis ci kanam waaye waxul ni mel na ni man la gis de loolu na leer nañ ñi salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah sang bi faa u li tartibi dong lay tegtale faa gi moom mënta soppe ci li siin ji jëf dara siin gi sax boo ko seetloo moo gën a dëhër faa gi li nga bëgg a wax laa ne la loolu wérut xam nga fa wérut siin bi moo wér fa sa yaraani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa sawfa taalamuuna alquran wax na ko xal se ngeen ay xam te yowmal qiyaama ko tax a jóg faa gi yàqul ci liggéeyu siin bi dara yàqul ci liggéeyu sawfa bi dara kon faa njàgg nay ñëw ci alquran ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yàq ci texte bi dara dama la wax ne bul dof-doflu di sëlëm ñi nga xamante ne dégguñu arab ci biir groupe bi nga bëgg a jaar ci seen xel yi faa gi siin gee ko ëpp doole fuuf dama ne la siin li taswiifi la dafay négg ko am mbir faa gi moom li tërtii bi rek la dafay toftale bu lii amee la ca des dana am siin gi wan la ne la dana am ci kanam lu mu yàgg dana am loolu rek la waaye bul sëlëm gaañi kay salaamaaleykum wa rahmatullah ñaareel ba mooy yow mi taxaw ni seytaane xam nga yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam dañu seytaane mënut a jël sama jëmm waaye léeg-léeg loola tekkiwul ni seytaane ci jëmmi boppam moom
day jéem a feeñu ay doomu aadama naan leen man la yonent bi loolu seytaane da koy def parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo fekkee ko xamut nga feeñu ko moom ci boppam ni ko man la yonent bi jox ko ay njaaxum seytaane day def loolu moo tax yonent bi wax lu leer ni képp koo xam ni gént nga gis ma mel na ni gis nga ma ci boo nelawul mel na ni gis nga ma ci ak yeewu waaye nekkul ni dañuy képp ku gént gis ma ci say nelaw di nga ma gis boo yeewoo loolu xarib bu ko defee nag bunt bi nangul naa la ko wax ji ci am yaatu na lool bu ko defee ñu daal di jàll insha allahu taala. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sang bi da ngaa juum seytaane du def loolu sang bi seytaane du masa soppaliku yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi bi waadin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa inna cheytaane la yatamathalu bi seytaane duma melokaano tamassul mooy taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe exemple boo xamante dafay doon yonent bi loolu seytaane du ko masa man te seytaane mën naa melokaan wu ne waaye melokaanu yonent du ko melokaanoo masuñoo dégg ci jamono koo xamante ne seytaane fa ko feeñu ne ko man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte la dégg nañu koo xamante ne seytaane fa ko feeñu ne ko man maa yàlla ndax seytaane am na fit woowu loolu moom am na waaye seytaane mësul feeñu ca bañ xamee ci jamono ba léegi nit ne ko man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul nekk parce que seytaane du feeñoo ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi wax na ko c'est clair képp ku ne leen wax leen ne seytaane mën naa melokaano yonent ko ku déggul la wala ku juum la waaye seytaane du masa melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta am ci li weesu ci jamono te du masa am ci li ñëw ci jamono fa inna cheytaana laa yatamathalu bi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon seytaane du melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanaa gëmatuñ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba di ko jéem a taawil di ko wutal wàccu boo xamante ne loola lay mel loolu day boobu sikk de yàlla na yàlla musal ñu ci seytaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal moo xamante ne misaalam yonent bi la te du yonent seytaane mënu ko ndax masal mooy aw léeb tamassul mooy temm ñu natt dara ba mu xem ak dara loola mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu seytaane mënu ko te du ko masa man kon fan lay teem moo taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënul nekk mësul nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut ko ba tam ko étudier xam na ne li des ci jamono seytaane du ko masa melokaano salawatullahi wa salaamuhu alayhi ci biir loolu sax danañ ci porox ndollu wax leen ne xam nga li ngeen réere mooy da ngeen a foog ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamalu ko lu ñëw ci kanam te fekk diire demeewul noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamal na ko jamono li ci des ak na muy demee ba tax na jamonoy demee ba ca fa ñuy walee buftu ga dajjal yi ñëw ci kanam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na leen waaye feeñalu ci benn dajjal ne moom day ñëw ne moom dafay melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mokk danañu xooteeg ak nubuwatu rek danañu def nangam rek waaye waxut ci kenn ne dana melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu déggee ci ne loolu fëtë seytaane fëtë képp koo xamante ne da ngaa xaw sax yoonu seytaane ngay melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw rek yàlla nattoo la loo xamante ne dana wér ñëpp ne lii du melokaano yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum wa rahmatullah wallahi Cheikh Abdoul Aziz maa ngi lay nuyu lu bëri di la ziyaara di la ñaanal yàlla wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bawul dara dafa fekk na ñun yàlla nattoo nañu rek maanaam dañuy am benn façon méthode mooy fii laay jaar ku wuuteeg man nexul ci dëgg te fekk déedéet nattukaay bi dafa waroon a nekk waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nattukaay bi nag su fekkente ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu xasee dégg maanaa wax ji la taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu rek dañuy war a mën a daal di xàgg ca maanaa ma directement même bu ko keneen sharaaxut waaye jàng arab jàng faa lan lay jëriñ ci loxa jàng siin lan lay jëriñ nga xamante ne siin bokk na ci xususiyaati mudaari nga xam ne mudaari dong ci lay dugg su ci duggee xam nañ lam ciy jëriñ nga jàng ko xam sawfa lan lay jëriñ ak ni mu gën a yéexee siin loolu yëpp nga xam ko ba pare jàllar bi ku bëgg a jël siin naan li muy jëriñ mooy mi ngi mel ni déedéet melagu ko dana ko mel ni dana melagu ko waaye day ami ni mu ko gisee ci gént noonu dana ko gisee ci yaqazatan salawatullahi wa salaamu alayhi te ñoom xamuñ ne nit ki
maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muminu mir'atun li axi julit mooy seetu mbokkam seetu ñun ñëpp xam nañ ne du fen seetu du fen mukk te seetu moom soo ñëwee ba taxaw ci kanamam yow lay wane bu ko defee nag yow soo jàllar bi ko dofa dof ba foog ne ki feeñ ci seetu bi du yow mais seetu bi ci boppam la da ngay nax sa bopp seeni maanaam seen gàtt àlluwa gi moom lañ gis ci ñi nga xamante ne ñeneen lañ ñoo xamante ne ñoom ñu mat lañ ñu foog ne manquité googa ca ñooña la ne te fekk diiréet manquité gi ci ñoom la ne ñoom ñoo xóotalut seen gëstu xemale ko foo xamante ne daanam diw sangam mii lu mu wax rek loolu laa gëm waaye lu mu waxut gawma ko waaye su fekkoonte ne déglu rek xam-xam la wallahi danañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayduwut waxam jooju mu wax ne ku ma gis xarse nga may gis ku ma gis ci nelaw xarse nga may gis donc problème bi nag mooy kañ la julit yi di nekk benn ndegam yow doo rafet njortu ci man it du ma rafet njortu ci yow kañ la ñuy nekk benn te lii rek moo indi feebarab julit xamatut jot tey pour maanaam fexe ba diina ji yokk fexe ba ka xamut ñu xamal ko mais déedéet la muy fexe mooy kii lim xam naa ko dajji te kat su fekkoonte ne ci ay argument yu leer nañ ñi ci laa koy dajjee waaye déedéet da ngay indi say falafala rek daal di ñëw toog foog ne mag ñi ñoom dañ toogoon rek maanaam jànguñu liñ nekk gëstuwuñ ci dara te wallahi balaa ñoo toll mag ñi ci ndigg ak ay yàgg lañ xam yëpp buñ ko dajalee li mag ñi xam ak ko ëpp mag ñi bëggoon yonent ba àgg ci dayoo boo xamante ne keneen du fa àgg ndax moo leen gënaloon seen lépp dund ci façon coono bu nekk nga xamante ne dégg nga maam dund nañ ko ci façon jafe-jafey adduna jafe-jafey bokk jafe-jafey diggante tubaab yeeg ñi nga xamante ne ñooy nooni diine yi ba fii diine tollu tey kuñ ci placé woon ci penn place ci place yi mag ñooñu le wallahi doo ko nettal te la ca gën a yéeme mooy ñoom ci boppam suñ fi mu ne xam nañ ne mënuñ ci mag ñi dara xam nga fu ñuy jaara ñi fi nekk tey dañ naan ñi fi nekk tey boo leen seetloo nekkuñ ci sunna ah kay ñi fi nekk tey dëgg-dëgg ñi ngi teg seen tànk fa seen bàyyi tegoon tànk ya seen tànk foofa lañ teg ñooñu seen tànk mboolem xolofaaw yi la ca des nag mooy sàmm sa kanam sàmm sa gannaaw dafa yombut nit ki mën na laa bugg waaye est-ce que dana la topp 100% ki xamul mënul bëriwut lu muy nekk ak yow naka la lay toppee 100% lim man mooy dégg la benn yoon jëfee la nga wax jeex na su ko defee nag ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kattan la ca des nag seen borom tabaraka wa taala moo koy atte te Ibrahima waxoon na ca aw xeetam ne wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani lum ca teg fa innaka ghafurur rahim ku ma topp ci man la bokk lii nga ma santoon def naa ko ku ma toppul nag ah yàlla yow borom yërmande ga kii mooy njiit yonent yàlla Ibrahima moomu nag moom lañ royloo suñu yonent it day wax nekk fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim loolu la it Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane loolu lay wax Mawlana Cheikh Ahmad Bamba loolu lay wax Mawlana Cheikh Abdou Qadir al Jilani loolu lay wax Mawlana Cheikh Mokhtar Kunti loolu lay wax ñoom ñëpp ci góor yàlla yi kuñ tudd ak kuñ tuddut fii nga teg sa tànk ndax ñoom waarisuuna muhammadiyuuna ay wurraas lañ di ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi amul kenn ku ciy wax ne ci da nga naan gis naa toujours damay faral di saxal loolu mooy ñoom ñëpp ku ciy wax daf naan gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma nangam gis naa yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa sallam mu ne képp bépp wali yu boo xam ne taxaw na ne ñun gis naa yonent bi ñun dañuy reconnaître loolu xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax ne gis na ko yonentoo ko waxee dañuy dëggal loola bu ko defee itimadan xusnu danni billahi wa bi ibadillahi mooy rafet njortu ci yàlla waaye rafet njortu ci jaam yàlla yëpp rafet njortu ci jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ñaari jikkoo ngi nii yoo xamante ne juum ca du wàññi kenn dara waaye maanaam dëggal ca yiwu bare nga ca yaareen ñaari jikko taxaw yoo xamante ne wax ca dëgg maanaam dëggal ca du jariñ nit ki dara waaye juum ca bakkaar bu rëy nga ca ñaari jikko yi nga xamante ne dana jariñ nit ki
ci bu ko bu ca waxee dëgg lu bëree bëri bu ca waxul dëgg du ko wàññi dara mooy rafet njortu ci yàlla ak rafet njortu ci jaamu yàlla yi. beneen bi nga xamante ne mooy beneen jikko bi mooy ñaaw njortu ci yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu yàlla yi boo ci waxee dëgg du la jariñ dara waaye boo ci juumee dana la indil bàkkaar bu rëy a rëy ndax alquran fa la tere woon maanaam ñaaw njortu ci ab jullit salaamaaleykum wa rahmatullah